may fay 225 voix. Oh awali bëri na. Amadou Mata lu muy def Mamadou Mata lu muy def na ko arrêté. Amadou Ba 19. dafa désolé waay. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ma leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey moom sama xol dafa sedd wax dëgg yàlla li ñu doon xaar ay at di ko xeex ay at lu nekk ñu daj ko suñuy frères yi tëj nañ leen ci prison ñi nga xam ne nii ñàkk nañ ci seen bakkan ñenn ñi blessé nañ ci ñenn ñi tamit ñu ngi ci doon dund ay souffrance yu méttee métti tey jii nii yàlla jeexal na lépp li ñu doon xaar mooy élection yi ñëw na. Bassirou Diomaye Faye démb gis nañ ko fépp la ñaf gaay ba ci Amadou Ba bureau de vote bi nga xam ne nii moom la voté ca Parcelles Assainies Bassirou Diomaye Faye daf ko fa duma yu méttee métti loolu teewul nag ñoom ñu ngi génn di jubilé gis nañ Maître El Hadji Diouf mu génn di jubilé naan Amadou Ba gagné na. Amadou Ba démb tamit déclaration bi nga xam ne nii doon na ko def daf ko dàq ba tey ci midi ne ñoom ñu ngi commencé di compter te li nga xam ne ni jot nañ ko compter ñoom deuxième tour faw mu am mais nag loolu mënul tax ñu gëm ne ñoom xawma yan bulletin la ñuy yor de mais bulletin yi ñu doon seetaan en direct man ma ko doon seetaan en direct ci télévision Walfadjri bépp résultat bi nga xam ne nii génn na mu génn ci bureau de vote yi PV yi génn Bassirou Diomaye Faye daf leen ñaf yu méttee métti mais sama gars yi victoire ba mu neex ba ñu fàtte ñi nga xam ne nii ñoo doon jëkkati ay kàddu naan Amadou Ba dafay gagné ku ci mel ne Ahmed Cissé di wàcc ci alxuraan ak Adamo tamit démb gis nañ ko muy génn naan Amadou Ba gagné na Touba kii di Maître El Hadji Diouf tamit gis nañ ko muy jubilé vidéo yooyu yëpp dinañ ko dem seetaan tëjee ko kii di Mollah Morgun mi nga xam ne nii nag mu ngi waajal ay valises am pour mën a dem Sénégal enfin Mollah Morgun le retour de Mollah Morgun. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. lépp nga dem Mbour bu jël lépp nga dem Tëngéej bu jël lépp nga dem Mbour bu jël lépp nga dem Fatick bu jël lépp nga dem Kaolack bu jël lépp nga dem Kaffrine bu jël lépp nga dem Tamba bu jël lépp nga dem Koungheul bu jël lépp nga dem Malawata bu jël lépp nga dem Matam bu jël lépp nga jël Podor bu jël lépp nga dem Saint-Louis bu jël lépp nga dem Louga bu jël lépp nga dem Linguère bu jël lépp nga dem Daara bu jël lépp nga dem Daara Boukhtoul mu gañe ko nga dem Foundiougne mu gañe ko nga dem Karang mu gañe ko Nioro mu gañe ko waa fu dees dafa désolé waay. xam nga li ma téye kaamil la du yaa ngi koy gisal sa bopp maa ngi wax billahi wallahi tallahi jamono bii kenn gën te jekk ci doon président ku mooy Amadou Ba te buñ demee élection premier tour lay jàll te buñ demee élection premier tour lay jàll premier tour lay jàll buur rek lay def. Amadou Ba dinaa doxaan seen mbay bu baax Amadou Ba Touba li gën a jafe Touba ma ngay ramasser ndax bu ko ma saaka ma ngay jeexal Touba Amadou Ba yi fépp Amadou Ba toj na siin Amadou Ba waay yow soo diaspora bi ñu koy jeexal ñëpp a ngi ci ginnaaw Amadou Ba day gagné dès le premier tour deuxième tour duñ fa dem ak yéen loolu man maa leen ko wax Amadou Ba rek. Maître yaa bari doole Maître yaa bari doole Maître El Hadji Diouf Maître l'arul dam sama gars yi vidéo bi joo ko seetaanandoo xol yi sedd na wax dëgg yàlla Sénégal li ñu doon yàgg xaar tey suñu borom dogal na ko ñu ngi xaar nag ba conseil constitutionnel wala bépp bànqaas bu génn naan deuxième tour wala Amadou Ba dugg na fii génn na fii ndax lii moom dafa leer naññ Bassirou Diomaye Faye jël na nguur gi dès le premier tour li nga gën a xam ne nii nag moo gën a ñaaw président Ousmane Sonko demul jongante ak ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci nguur gi mais poulayam la leen yónnee muy Bassirou Diomaye Faye koo xam ne nii yow sénégalais yi ñi ci bëri xaaruñu woon sax dina bokk ci élection yi 2024 yi yàlla gis nga lu muy dogal sama gars yi xeex bi jeex na mais nag nañ gën a vigilant di bàyyi xel bu baax a baax résultats yi nga xam ne nii moom lañ war a mën a joxe nii fekk waxuñu Bassirou Diomaye Faye gagné na yëpp génn conseil constitutionnel gars yi génnee kii ñu xam ne nag le 2 avril Macky Sall dafa war a def passation de service moom ak Bassirou Diomaye Faye te li may ñaan président Bassirou Diomaye Faye mooy lan mu tëj frontières yi képp ki nga xam ne nii sàcc nga alalu réew bi
ñu nangu sa passeport diplomatique doo mën a génn Sénégal ba keroog ñuy lijjanti say mbir Coura Mbacké moom xam naa ges naa bàmmeelam bu yàgg ndax nee na Bassirou Diomaye Faye bu gañee dafay xaru sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon boo leen gisee ni may waxee ngeen xam ne sama xol dafa sedd guy xeex bi metti woon na vidéo yi ñu doon def enjeu bi suñu famille seen xel daanul dal ku ci nekk naan génnal ci politique dugg na fii génn na fii mais dañ ko doon def ak conviction dañ ko doon def ndax lan dañoo bëgg suñu réew bëgg changement am ci Sénégal sama gars yi victoire bi seen victoire la victoire bi ñëpp la nañ féete suñu victoire te ñu commencé liggéey bi commencé jàppale président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Faye Sénégal mën a jëm ca kanam jërë ngeen jëf. Sénégal ayca yow national nokk national ñun ñibbi Sénégal dellu Sénégal yow national nokk national ñibbi Sénégal dellu Sénégal nokk national duma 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 national ñibbi Sénégal dellu Sénégal dellu suñu réew defar suñu réew bëgg suñu réew duma national nokk national dellu Sénégal dellu suñu réew duma national dellu Sénégal ñibbi Sénégal nokk national duma national dellu Sénégal ñibbi Sénégal nokk national duma national dellu Sénégal ñibbi suñu réew may fay 225 voix. Oh, awali bari na. Amadou Mata lu muy def Mamadou Mata lu muy def na ko arrêté. Amadou Ba 19. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.